ak moom ne dañu ñëw suma kër bés bu ngeen amee fit nag laa wax dama bëgg ngeen ñëw suma kër boobaa nag di nga xam lu yàlla santaane du tooñ lu yàlla santaane. Yewwi dañ ko na génn campagne kenn du ko dóor kenn du ko saaga waaye nag dina dégg Sonko loolu mënu ci dara. Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Le monde part en couille. Vous avez, ça dit, j'ai du mal à imaginer. Regarde ici. Non. Parce que dañ leen woowoon pour un point de presse de la coalition Sàmm Sa Kàddu à partir de 16h. Gis ngeen heure bu jot. Il se trouve que le maire, l'honorable député et maire de Dakar, Barthélémy Diaz, bi nga xamante ne moom ak ñun ñoo waroon organiser point de presse bi fii may wax ak yéen il est barricadé chez lui donc woo nañu léegi nañu mënul génn këram. Ce qu'on a décidé c'est de déplacer le lieu. fii la ñu woote woon pour point de presse bi ñu leen di jox rendez-vous ñu dajee kër Barthélémy Diaz foofu la ñu defee point de presse bi je vous remercie. ñëw nañu ba fii ana waaja yéen gis ngeen ni ay dragon police gis ngeen ne ay dragon police ñoo sécuriser këram pour bañ dara am xam nga xaju balcon yàlla xam na ni waa ji amul fit musul am fit xamul fu fit nekk moo tax fu mu nekk mi ngi yenu tonu ngànnaay façon fetal bu ne parce que fit la amul fit góor yombul de ñu tàllal la micro ngay mbël-mbëli tey ñëw nañu ba fii man de su ma ko ne woon doo dugg Ziguinchor du dugg Ziguinchor su ma ko ne woon doo dugg Dakar du dugg Dakar. ay sama gaay tey sama xol bi sedd na tey sedd na lool tey kontaan naa kontaan naa wax dëgg yàlla kontaan naa wax dëgg yàlla gaay lay balko xaju balcon bi lay sàngara lay balko léegi nag lay balcon la parce que lay balko nee na moom borom Ndakaaru nee na moom Ndakaaru lay balko Ousmane Sonko génn na Ndakaaru dem ci région yi nga nekk ci biir réew mi di réew di cëppi xamoon nga ne ku sell ki bu ñëwee dootoo génn sa kër yow am nga sax bi mu ñu ñaanee nee na ñu nañ la bàyyi léegi nga génn parce que oh my god kon fii ngay mujjee gars yi barricade la sa biir kër bu noo génne sa biir kër fekk la à domicile yow da nga doon wax ne yaa moom Ndakaaru yaay borom Ndakaar di cëppi ak réew ñu jugee suñu koñ yi dajaloo fekk la sa biir koñ da nga am sens parce que da nga woo police yi pour ñu ñëw barricade sa kër dimbali la mais xam naa ne bu doon yow ak say nit yow amoo ay nit amoo ñenn ñoo xam ne mën nañ la tere yow ñu wat la ci tali Ndakaaru yi diri la nii xam nga ne amoo ñu la mën a teree def loolu moo tax nga dem uti say force de l'ordre pour ñu ñëw baare la kon yoo xam nga ne réewoo da ngay réewlu
gis nga nit day xam boppam yow amoo mbooloo amoo ñoo xam ne jaral nga leen bakkan ay nervi nga yor te xaalis bi nga leen di fay moo tax ñuy def li ñuy def buñ ko noppee encaissé dañuy dem nekkaat ci leneen kon nit day xam boppam yaa ngi dégg bu dee bandilu ak réew la fii la fekk baax dégg nga baax li ma la wax dama lay laaj biir nag xam naa ne dangaa réew mais amoo fit boo amoon fit da ngay wàcc sa balcon boobu da nga waroon a wàcc nag gis nga démb da nga waroon a wàcc voilà moo gënoon quoi xam nga ñun dañ doon gis sax ci jamonoy Macky Sall day jël police ak gendarmerie force de l'ordre yi utiliser leen ñu koy defal yenn affaires yi yenn saa yi mu rax si ay nerveux am yenn bagages yi di ci raxaale ak yu ma la mun ta wax mais bii yoon opposition bi la ñu gis ñu dem wooyi force de l'ordre yi pour ñu ñëw dimbali leen affaire yi changé na de da ngaa réew da nga waroon taxaw nag da nga war yow comme yow sa biir koñ lañ la fekk si ñun bi ñuy ñëw dañ la waroon fekk yow nga taxaw foofu di ñu xaar nga ànd ak sa caravane nga taxaw mais yow sa conférence de presse bi nga doon woote sax mënoo ci dem kan moo la ci teree dem ñun la pro Seydina Ousmane Sonko moo la teree génn yow te bu ko neexoon dalay maintien foofu sa biir kër ba élection yi bu ko neexoon yow fii ak élection yi doo génn chaque jour day woote sa buntu kër te bu wootee sa buntu kër doo génn su ko neexoon chaque jour mu ne ñu jox naa leen rendez-vous suba heure bi te heure boobu dañ ko fay fekkaat foofu te buñ ko fa fekkaatee doo génn yow waaw am nga chance nag bañ la saraxee may la nga génn voilà beneen yoon tey di nga xam sa moroom ak sa xaaral ma noppi sax réew. alors ñu am jël wante Amadou Ba bés bu tegee candidat personnellement man dinaa yee askanu Dakar je vais parler au peuple de Dakar pour vous dire que vous ne méritez pas un voleur et un traître mun nañ jël seen suuf tong-tonge ko saax-saaxe ko bu ci des ba Khalifa Sall nekkoon maire de Dakar di góorgóorlu di liggéey ba Dakar dem ba mu dem lijjantil Dakar emprunt obligataire kan na ko xañ askanu Dakar du Amadou Ba il a poignardé le peuple de Dakar tey muy taxaw fii nekk am na sañ-sañ day wuti mairie de Dakar kooku du sax moom ak waa APR kooku moom ak ñun la dañ ko dul seetaan. Amadou Ba du ma xel moom mënul xalaat wala nangu mu nekk maire de Dakar. ah bon ah oui parce que tey suuf bu ñu saaxee biir Dakar loxo mi ngi ci. ah bon am mu nekkoon directeur général des impôts et domaines. Ensuite mu nekkoon ministre des finances nekkoon le patron des gens qui s'amusent avec le foncier. On ne peut pas confier la ville de Dakar à un pilleur de foncier. Et le problème à Dakar tey. Dakar am na ay kàngam yu jóg ku mel ni par exemple Amadou Ba mi nga xam ne ku nekk xam na dooleem d'ailleurs moo leen daan si élection passée fii si Dakar. waaw kooku bëgguma sore ci ay waxam parce que nee naa kooku du référence yaa ngi wax ci 2017 poste yi effectivement anta Amadou Ba nee naa Dakar jaaykatu suuf ak warkat mënul yor Dakar su ma baat ci kaw man nee naa man lu may wax su amut. da nga wax ni garaaw na de. dafa bëgg ilif Dakar. c'est le plus grand adversaire du peuple de Dakar. moom moo jàkkaarloo fii ak askanu Dakar xeex Dakar ba Dakar ñu xañ leen seen emprunt obligataire. Parlez d'eux. mais Amadou Ba. mais Amadou Ba se prend pour kii tey taxaw fii jàkkaarloo ak askanu Dakar ne leen day wut mairie Dakar kan na fi yëpp. et puis Amadou Ba est-ce que loolu ambition est-ce que délit la tamit non mais yow bi nga defee déclaration ne bëgg nga présenter à Dakar nangul ko amul droit def déclaration dinaa wax askanu Dakar moom mooy kan mais nangul ko mu présenter moom tamit nag dama ne askanu Dakar ñoom ñooy jugé pas vous. est-ce que vous avez compris ce que je viens de dire nee naa Dakar dañ ko xañ stade xañ ko aéroport jaay suufam Amadou Ba bii moo ko def en grande partie su ko neexee tamit ñu wax si su amut bu may wax ni su amut mu porter plainte tey nag doyut ngeen jaay suñu géej waaye maintenant lan la desiti biir Dakar mais lan la leen askanu Ndakaaru njaay def ak fu ngeen mënti bàyyeeku biir Sénégal ak fu ngeen mënti bàyyeeku biir àdduna da ngay ñëw Dakar ñu dara leen Dakar accusation yi mënoo ci xaar dara peut-être li nga ko wax noonu li nga fi tudd yëpp ci Amadou Ba mënoo ci xaar peut-être une plainte dama ne il faut qu'on se respecte kan moo fi xañ askanu Ndakaaru 20 milliards ci emprunt obligataire ba Khalifa Sall demoon négocier ko fi xañ c'est Amadou Ba
moo fi joxoon feu vert dem ba ci biir ndax politique mu xañ ko askanu Dakar loolu mooy dëgg loolu moo am. wa sallallahu taala ala sayyidina secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kàttan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jógoon ci siirul masoon waaye géej naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéwén ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xeeti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaan ko yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fag tàmpaŋub waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz